Voilà, Mayoroba, président de la zone 1A de l'ODCAV de Kaffrine. D'abord, nous population kaffrinoise, le monde du monde sportif, précisément l'ODCAV de Kaffrine. Les deux zones qui sont dans la commune, la zone 1A et la zone 1B. Nous aussi, nous avons supporters, nous dirigeants, le comité directeur de la zone 1A, le bureau de la zone 1A, la cellule féminine bi nga xam ne nii tey ñu ngi toog ñuy wër ma di leen nuyu aussi yéen ñi nga xam ne yéen journalistes yi ñëw pour interview question boobu yaakaar naa tout à l'heure wax naa ci ñun am nañ lu tolloog 15 ASC muy fukk ak juróom 15 ASC yooyu nag ku ci nekk jagleel nañ la ñaari ballon de compétition waaye bu ñu weesoo aussi ñi nga xam ne mooy ASC yi nga xam ne ñoo nekk ci zone bi aussi am nañ ay partenaires yoo xam ne nii vraiment dañuy ànd ak ñun ci liggéey bi ñooñu aussi jagleel nañ leen ay ballons de compétition ba ci équipe fañoo muy équipe féminine bi nga xam ne ni daaw vraiment lañ ko créé fii au niveau de Kaffrine mais aussi ñu def jaloore ju rëy yoo xam ne ni vraiment meilleure buteuse bi nga xam ne sax moo nekkoon ci championnat bi elle est de Kaffrine elle est de la région de Kaffrine département de Koungheul ñooñu tamit jagleel nañ leen ay ballons de compétition. waaw coût bi buñ ko estimer parce que c'est des ballons yoo xam ne ni y a une quarantaine de ballons qui a été distribué. C'est des ballons yoo xam ne mën nga am 25000 ci marché Kaffrine bi nga dugg fi doo ko am ballon de compétition yoo xam ne dañoo am ay partenaires yoo xam ne ñu ngi Dakar vraiment di liggéey ci loolu ñu leen remercier bu baax a baax waaye aussi ñoom ñu am ay partenaires yoo xam ne dañ koy importer mu jógee à l'étranger ñu leen koy jël c'est typiquement des ballons sportifs des ballons de compétition yoo xam ne ni daaw yaakaar na joxe nañ ko fi mais équipe yi ñu ko jox seen ballons yi ci la ñu football ba seen saison jeex am na sax ñu ci amal ay équipes yoo xam ne nii mën naa ne sax bokkuñ ci suñu zone wala bokkuñ suñu ODCAV te man ma xàmmee ne ballon parce que yooyu ballon yi xam nañ ne ñun ñoo ko joxe loolu ballon boo ko estimé kon mën naa ne ay millions yu bari la daal. waaw am na ñu ñëw ne waaw xanaa final nga dem non mais nag doomu aadama uude nu mu la gisee noonu lay ëwalee ñun dañoo jàpp ne kat dañoo nekk ci zone boo xam ne suñu nee zone 1A yaakaar naa ne actuellement nii. Département bi rek y a plus de département de Kaffrine y a plus de 13 zones même 14 jusqu'à 16 waaw 16 zones dans la région aussi y a autant de zones donc kon suñu nee zone 1A ñu zone bi bokk ci zone bi jiitu ci Kaffrine vraiment et puis ay kàngam génn ci mel ni Assane mi ngi ci kaw Assane Mangane il est de la zone 1A Assane Fall dem si yàlla Pa Matar Sall président de l'ODCAV Cheikh Badiane le président de l'ODCAV ñoom ñëpp ci zone 1A lañ génne kon tey ñun suñ taxawaay dafa war a méngoo benn taxawaay nit ñi ñoo war a di copier ci ñun waaye ñun waruñ copier ci keneen ku xam Yoro aussi xam ne c'est un produit fini du maire de la commune de Kaffrine vice-président de la fédération sénégalaise de football qui fait corps et âme maanaam tey fu footballu Sénégal yegg su ma neexee ma ne moom moo ko fa yeggale wala bokk na ci ñi ko fa yeggale nga doon taalibeem jàngee ci ronam kon kooku foo defee ñu ngi doon xam ne def nga su la neexee nag nga def sa yëfu ndaw ku ndaw wala nga def sa yëfu wilaan waaye da nga war a nekk ci ronu kooku war nga bëgg lu baax war nga xam lu baax war nga mën a def lu baax donte mooy demeewul noonu waaye aussi en tout cas c'est le difficile qui est le chef. message bi may lancer rek mooy ubbi nañ ci bisimilah rahmaani rahim ñu ñaan yàlla yeggale ci alhamdulilah rabbil alamin mais nag loolu aussi ñun ñi organiser dañ koy sabablu acteurs yi compétir sabablu ko la presse aussi jàppale ñu ci comme ni ngeen koy defee vraiment ñu fexe ngeen gën cee jàpp bu ko defee la population kaffrinoise aussi xam ne nawetaan comme ni ñu ko waxee rek foo agré la ñun suñu mbégte ak suñu contentement ak suñu bëgg-bëgg mooy commencer ci jàmm jeexal ci jàmm boobaa dinañ am ndam que le maire gagne amul kuy gagné amul kuy perte li ci am solo rek mooy ñu ne nawetaan Kaffrine commencé na ci jàmm yegg na ci jàmm ñëpp kontaan ñëpp ree fi may tëjee nag mooy remercier leen yéen les journalistes remercier suñu grand Baba Ndiaye le chroniqueur sportif di ko beral loxo xëy na ñeen ñëpp dañ leen remercier waaye moom doon na koo xam ni du sonn du taay guddi bëccëg suba ngoon mi ngi ci affaire bi waaye aussi remercier le comité directeur de la zone 1A ci liñ ma may parce que mën naa am pexe mën naa am bëgg-bëgg waaye suñ ko nanguwul loolu du am tey le comité directeur de la zone 1A mën naa ne mooy comité directeur boo xam ne nii dañ ma jox carte blanche donte am na sax ñoo xam ne nii présidentielle doon na ma ko wax
des fois ñu am lu ñu sama mais lépp lu ma décision bu ma jël wala lépp lu ma xalaat su ma ñëwee ñoom dañuy ànd ak man ñu matérialiser ko ak le bureau l'ensemble du bureau de la zone A waaye nag moom it dinaa beral loxo ci bureau bi ci comité directeur bi comité cellule féminine bi nga xam ne nii gis nga ñoo ma wër nii macha allah ñu am seen initiative ñoom it parce que ku leen gis nii da nga jàpp ne initiative bi ci Yoro la jógee non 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 man damay initier ci lu jëm ci doxal football bi waaye ñoom it dañuy initier ci lu jëm ci taaral bis bi ñu ciy remercier nag seen njiit muy Fatou Sène depuis mu dugg ci ba léegi macha allah yoon bi mu jàpp ne naa ko bu ko bàyyiwul vraiment dina dem fa sore te loolu xam na ci dara parce que équipe féminine bi nga xam ne ñun moom la ñuy demoo actuellement nii moo ko yore te gis nañ jéego yi def gis nañ résultat yi nga xam ne moom ko ñu def. waaw comme li nga waxee loolu am na ko ma ko wax tey Tafa sama trésorier bi xam nga trésorier ñoom dañuy bëgg xaalis gis ngeen lii ma ne ko man suñu demee suñu pertee man lebi xaalis fay parce que dama bëgg ñii ñëw di ñu seetaan si ñu respecté ñu te ñu respecté ñu mooy xam ne ñun def nañ suñu kéemtalaay kattan parce que nag ñun dañoo nekk ay dirigeants mais kenn fayuñu bëgg-bëgg moo ñu fi bàyyi mais bëgg-bëgg boobu tamit lu mu la fi mën di bàyyi aussi da ngay xam ne ñii ñëw di seetaan si vraiment dinañ gan mën nga ko tere lépp ba mu def lu mu gis ak lu mu dégg li ñu bëgg mooy su ñëwee ci stade El Hadj Babacar Gueye ñu xam ne kat la zone A ci loxo yi mu nekk loxo yoo xam ne ni comme ni nga ko waxee ñu bëgg ndam lañ ñu bëgg ngóor lañ bu ko defee lépp luñ ci mën di fekk nañu xam ne lii dañ cee fekk waaye en tout cas réussite lañ bëgg innovation bi nag dañ ciy continuer rek chaque jour chaque année liñ naan yokk cere dolli ñeex